Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Tawassul bi di fukki junni ak juróom sunu tuub ci lu mu xam ak lu mu xamul jërëjëf Thiaw walis bi nga xam ne dañ ko daan yenoon di ko teg ci sa kanam di ci def sunu lu mu xeet tey ñëwee nañ ko soppi jox la njëgu walis ñaar fukki junni jox la lim ciy def ñaar fukki junni muy ñeent fukki junni Thiaw noo koy def neex na jërëjëf Thiaw 200 000 addiya jaa ngi nii addiya ji mi ngi toll ci 1 million ak xeet ay waay ak xeet ñun de yàlla na doon def barke sëñ Saliou na nga ñu ñaanal say taal bi doon say taal bi doon jërëjëf Thion ñu ngi santaat waaw ndeysaan dafa néew béykat fii booy mais da ngeen ak yéen ñëpp tuuti mais moom day ñëw mais tuuti xoolal saa
waaw damay wax ak kii. dama nekk si biir nii wax nekk si biir. mbokku internet yi ñuy seetaan si Dakar Plus ñoo ngi fii si Medinatu Salaam fii nga xamante ni moom mooy dalu Serigne Saliou Thioune mu Cheikh Béthio Thioune fii ñu nekk nii moom mooy waañi fii la ñuy defaree bernde yi nga xamante ni moom lañ war a séddale gan yi fi nekk yi ngeen di gis nii yëpp ay mbanal yoo xamante ne dañ ko fi war a taal tey jii si 17 avril bi mu nekk ay bernde yi nga xamante ne nii Serigne Saliou Thioune Cheikh wala sax Cheikh Béthio Thioune mi nga xamante ne nii moom mooy waajuram bu góor moom la fi daan def moom mi nga xamante ne nii moom mooy lépp xam naa nag foog ma jox amaat micro bi ñu gën a xam yëf yi nu mu demee amaat. Béthio Thioune tasek nga xamante moom moo di sangam ba Serigne Saliou tey ñu koy féetewaat encore une fois ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy cantaaku di tuddee ko suñu cosaan 7 avril bii cantaaku ni ñu ngi ko tuddee suñu cosaan lañ ko tuddee waaw ndax mooy firnde Serigne Saliou bi mu gis seen teeg Cheikh Béthio ba moo waral tuddee ko suñu cosaan waaw mu nekk lu daw yaram mais it mu nekk lu neex ci cantaaku yi ba gis ngeen leen ñoom ñu ngi fi ndéggi royal yi barkalla lépp rafet na lépp neex na comme li ñuy wax rek cantaaku yi ñoom mu leen xam ni bég tey bégale la ñuy dund waaw ñoom noonu la ñu koy waxee loolu lay seen devise ba gis nga li nga xamante ni moom moo di ba ne lii tey bu ko doon tey moom mën nañu wax xam ni 600 jàpp 12 wala ñu koy gisee foofu nga xamante ni moom mooy ca jënd waaw lii ñu xamee rek dañuy fàttali soo bee ngi jot yi comme moo xoolee wàcc yi même la dañoo turoo di ko gars yi di préparé macha allah dañuy jéem a dugg ci ñi nga xamante ñoom ñoo yi togg soxna yi ak Baye Fall yi ndax fii tey góor day jël mbana jigéen dafay jël mbana lépp rek sant Serigne Saliou comme ñoom ni ñu koy waxee soo gisee mbana yi ni mu bëree fii nga xam ne Serigne Cheikh Béthio Thioune liggéey na moo tax ba ñu ndax ma fàttali 18 safar ndeysaan ndax ku ñëw foofu ca Jannatu Mahwa 18 safar xam ne lii dafa safe sap ndeysaan gis ngeen suñu yaay booy baa ngi nii moom mi ngi mel ne kuy defar xaw ma pur xaw ma nu mu demee nii yaay booy ñu ngi lay nuyu. yaay booy ñu ngi lay nuyu. ñu ngi delloo nuyu. yaa ngi ci jàmm. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.